salaam mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine. ci biir vidéo bi dinaa la wax 3 mots clés yu am importance. su fekkee da ngay soog a découvrir chaîne bi je t'invite nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment li ko tàmbalee ci faux plafond ba ci peintre ak électrique mooy finition chantier bi. tey dinaa la wax lan moo ñu tax a jóg maanaam lan moo tax a jóg Salam Pro Staff ci ñett yi ma la tàmbalil nii ci la ñuy dox ñun. képp koo xamante ne abonné nga ci chaîne bi wala ci page Facebook bi wala ci Instagram bi am na li la tax a abonné ñëpp yamuñu am na koo xamante ne li ko tax a abonné mooy dafa bëgg a xam naka la ñuy liggéeyee maanaam naka ngay tracer ay plan faux plafond ak naka ngay def pour nga mun ko réaliser kooku loolu moo ko intéressé. keneen ki nga xamante ne abonné woon na am na li ko tax a abonné mooy gis ay modèles yi ñuy publier saa su ne mooy clients yi nga xamante ne dañuy intéressé wu ci ay modèles ak ay décoration yu rafet yu raar ñoom tamit loolu moo leen tax a abonné ci chaîne bi parce que dañ ciy mun a amee idée dañ ciy jëlee ak ay décor pour mun a xam naka la ñuy liggéeyee seeni kër même su fekkee duñ ñu jox seeni projet mais dinañ ci jëlee idée pour mun koo jox ki koy liggéey mu liggéey ko voilà ñooñu loolu moo leen tax a abonné. ñetteel bi li ko tax abonné ci chaîne bi mooy parfois liñ fiy wax wala liñ ciy détaillé daf koy intéressé lool parce que tamit lépp loo gis dafa laaj explication dafa laaj détail soo ko détaillé wul nit ki du ko comprendre 100% comme ni mu ko war a comprendre kon loolu moom moo tax a jóg Salam Pro Staff ndax am na koo xamante ne ñu ngi ñuy laaj ci wàllum tracement plan yi am ñoo xamante ne ci loolu la ñuy laaj am na ñoo xamante ne dañuy laaj man naka lay def pour ma mun a réaliser plan bi wala pour ma mun a avancer ci samay dund wala pour ma mun a yàgg ci liggéey bi yu mel noonu kon yéen ñëpp am na ku nekk am na li ko tax a jóg waaye ñun tamit yéen lañ fi nekkal wala lii tax ñuy dugal lii nii yëpp pour yéen la kon li ma leen di ñaan mooy ngeen am tuuti patient ku nekk di nga jot sa wàll incha allah comme ni nga ko war a jotee surtout ñi nga xamante ne dañu bëgg a def formation bi mooy côté tracement plan yi ak naka la ñuy poser yu mel noonu yëpp dañu leen ko defal lu yàggul dara incha allah am leen tuuti patience rek dina baax. bari na tamit ñoo xam ne ñu may laaj ci wàllum Béatrice man liggéeyuma Béatrice man faux plafond bi may def en plâtre laa koy def. li ma leen ci mën a wax mooy ci diggante ñaari faux plafond yi nii mooy faux plafond Béatrice ak faux plafond en plâtre ñaari rek daanaka moom mooy nekk seen différence kii dafay coller kii day viser wala bu dee faux plafond en plâtre boobu da ngay coller direct ci dalle bi da ngay coller def ko ay crochet ak ay plousson mais kii di def Béatrice moom bu ñëwee day viser moom ay perceuse lay yor day percer installé cadre am di ko viser ak yooyu noonu moom noonu lay liggéeyee voilà su fekkee nag côté wàllum décoration yi bu dee man boog xaw ma ñëpp waaye man mun naa ne bépp décoration bu ñu mën a def ci Béatrice man mun naa ko def en plâtre bu demee ba ñu peinture faux plafond bi da nga gis ne li ma la wax ni moom moo ci am te it mun naa liggéey ci plâtre loo xamante ne Béatrice du ko def leneen li ci des mooy lépp looy def rek ci àdduna fexeel nga jàng ba mokkal waaw soo ko mokkalee leneen lu ci munti ñëw du la jaaxal waaye nag ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax ndax parfois mun nañ fi wax loo xamante ne ñu ngi gaañ doomu aadama yi te yëguñu ko kon ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. su fekkee yaa ngi may suivre Facebook wala Instagram je t'invite nga abonné ci chaîne YouTube bi ndax fii laay ëppee lu may dugal vidéo chaque semaine di nga jot vidéo bu bees. kon nag lii lañ leen doon baaxee su fekkee seetaanoo nga vidéo yi jàll soo cliquer ci vidéo bi ñu affiché côté gauche di nga mën a dem seetaan ko soo cliquer ci vidéo bi ñu affiché côté droite di nga mën a dem seetaan yeneen vidéo yoo xam ne jot nañ ko réaliser te seetaanoo goo ko. jaa ngeen jëf ba prochaine vidéo incha allah.